bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. te képp koo xamante ne ci dossier bii def nga ci loo xamante ne sa responsabilité c'est assumé bu yóbboo boo nelawee mënoo tëdd boo. Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards te mu ne maa ko jël. tey amatul sikk sàkk ni que li mu jiiñoon ñi nekk ci ñun ñëpp dara du ci dëgg yoru ci firndey dara. nee na 2024 daf may dugal ci kaso gi. yow Lat Diop. man ak Lat Diop parce que ñun ñaar yëpp ay sàcc lañu. mais réew mi du doon sakosu golo boo xam ne lu waay neex def lu la neex nga wax loolu dafa war a arrêter parce que loolu wóorul ci Sénégal. li mu war a def mooy na dem wuy ci tribunal jàkkaarloog xale bi ñoom ñaar la woon man xaw ma yéen xamu leen. nga def wàcc na ci mbedd bi reyante pour man ndax tooñ naa te tooñ bi man dama jural ëllëg du ma dem élection. te pour man kii ñuy wax Ousmane Sonko moo gën a bon Hitler. moo gën a bon Hitler. bu ñu rayee militaire Sénégal Casamance doo ci wax parce que danga ci ànd rebelle nga. waaye ni muy jëfee tout montre que lañ koy jiñ mooma. li ñuy wax ci tubaab léegi wax nañ ko. nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. moo tax yeneen la ñuy wax ay troisième mandat 10e mandat dama ni 3e mandat bu baaxee ci réew mi na ko président de la république def. ñun xamuñu sàcc xaalis waxuma la ak sàcc 94 milliards. kon moom mu ngi préparé psychologiquement ci maaynu nit ñi ëllëg bu ko daanee te ko ay daan mu ne noo ñii Macky Sall la fi nekkal. léegi nag mënuñ la jiiñ yu bon yooyu yu ñaaw yooyu après ngay ñëw ci ay gor di leen naan ay sàcc lañu. tey lenn rek moo ko war mooy dem wuyu ji waaye xale bu ndaw bi suñu doom ji nga xam ni moo ko accusé wuyu ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba xaw ma sax nu mu tudd moo wax lan moo xew ci jacuzzi ba. li ñuy wax 94 milliards yenn saa ñu ne 46 yenn saa ñu ne 44 yenn saa ñu ne 3 milliards c'est un titre qui date de 1959. mu des nag fan yii yëpp ñu ngi may tuumaal di yàq sama der ñii di manifester di bind ci seeni carton Aliou Sall voleur Aliou Sall delloo ñu suñu $400,000. nañ def appel ñoom bu fekkee ni que jàpp nañ ni que dese nañ ay preuve yu mën a wane ni que man am na lu ma taqal wala Ousmane Sonko lam doon seet am na sax début feuille bu mu ci gis nañ def appel ñu ñëw appel. waaye nag nañ dem jàkkaarloo xale bi yëfi leer ndax loola Sénégal day bëgg a xam. il est hors de question il sera hors de question de laisser ce pays-là entre les mains de ce monsieur. waaye dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati tuuma boobu di ko teg ci man am na leneen lu leen yëkkati lu dul dëgg ndax defoon naa ne bi état Sénégal jëlee décision teg justice ci mbir mi ne képp ku am dëggam wala nga am document buy wane li ngay wax mën nga dem ci justice bi wane ko. ñaari appel yaa ngi nii deuxième mi-temps moom faaw ñu football te du am prolongation lu ci am moo tax buñ teel a yóbbu. lépp lu mu laaj pour lui barrer la route ne serait-ce que pour une pure et simple raison mooy ni du sénégalais pure et simple raison mooy ni du sénégalais amul taxawaay bu mën a génn waxateeg benn sénégalais yi ndax ñetti mbir laajoon nañ ay maires yi yañ gagné ñemeetuñ faa dem. vraiment koo xamante ni tooñ na ñu yóbbu la fi nga xam ne ni moom la mbax ne doone benn. moom mu ne pare na pour dem procès wàllu Adji Sarr tamit nekk laa gis ne na pare na pour dem est-ce que yow yaakaar nga ne état Sénégal ak ni dossier bi mel ak coow li ci nekk pare na pour organiser procès. dossier bi ñi ko yor ñoo xam li ci nekk man xaw ma lu ci nekk. bari Ousmane Sonko wane na ni justice ak yeneen institution yëpp la yemale. nag defe naa dinañ jël disposition yëpp pour que huissier bi bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram
donc état bi moom laay wax encore une fois na jël ay responsabilités ñu régler loolu parce que lu ko may nekkatuñ ci état ci jungle lañ nekk lu ko may nekkatuñ ci état ci àll lañ nekk lu waay neex wax lu waay neex def te loolu je pense que du sax ci état. bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko 29 milliards lañ laaj démb dañuy laaj ñu yokk ko benn dërëm du dugg ci sama njaboot. Mambay. Mambay. Le ministre là. Billahi. ñu ko ci aéroport. Non, c'est-à-dire aéroport non xoolal. Gendarmerie ak armée ak police ñoo war a wër këram pour ça nous dire comment il a réussi l'exploit de retirer 55 chèques et transformer son chauffeur en agent comptable particulier. Donc non moom dañ ko war a décorer. dañ ko war a décorer waaw. bu rek lay def. dafa désolé waat. moo tax ñu ne gatsa parce que dafa doy Sénégal gii dafa am ñu dee pour démocratie samp fi de parti unique à médias d'État en passant par le pluralisme politique ou démocratique à la pluralité médiatique li tax ñu am sañ-sañu toog fii tey di wax loolu dafa am ñu ko fi xeex ba récemment en mars 2021 le M2D mouvement pour la défense de la démocratie woote fukki bakkan ak benn ñeent rot ci ñii ñu dagg seen tànk ñii ñu tuur seen bët ñii ñu dagg seen loxo ñii am ay yàqute yu bari ci seen investissement ñooñu seen dee seen gaañu seen handicap li ñu ñàkk ci alal mënul neen te lenn rekk ko mën a neenal mooy ñu seetaan ba lu ñu bëggoon mars 2021 amul ñu forcé ñu ko en 2023 fekk na am na dossier yoo xamante ne ñu ngi foofu ak ñoom lu tax tey ñu war a mën a atte le dossier Sweet Beauté moo tax ñu war a atte le dossier Mariama Sagna balaa dara moo tax ñu war a atte yeneen dossiers yi nga xamante ne ñu ngi chambre criminelle ay atta ngi nii kenn attewu leen waaye yaakaar naa ne sénégalais yi taxaw nañ thème pour défendre démocratie pour arrêter cette liquidation en série d'adversaires politiques ci koo xamante ne amatul droit sax dem élection mu bëgg a tànn kan lay Sénégal di tànn pour mu wuutu ko mooy kan ba di ñu ko defal kon sortie procureur bii di sëñ Bassirou Gueye ci registre boobu kese la dugg je ne suis pas venu pour charger ñëw ma pour charger kenn yëpp lu tax mu soxla ko di ko waxaat c'est pour nous anesthésier cette partie de la mémoire bu koy soupçonner de venir charger mais lu mu wax yëpp ku ne ku ko dégg lu xam ne dafa ñëw pour charger kon loolu lañ dul nangu tey duñ ko nangu ëllëg te képp koo xamante ne ci dossier bii def nga ci loo xamante ne sa responsabilité c'est assumé bu yóbboo boo nelawee mënoo tëdd boo ñëwee di organiser 50 000 conférences de presse tamit xamal ne loolu du tax sénégalais am na neen lu ñu lay xoolaate du wax ne nu mu ñëwee wax si tey mën na ko wax ñetti yoon bu ñëwee wax ko ñetti yoon nañ ko wax fanweeri yoon wala 300 fois fii lañ koy xaar gatsa ak keneen koo xamante ne nag mu ngi ci tànku taqal doomu aadama goo xamante ne ñépp xam nañu ne dara du dëgg ci luñ koy taqal bi président Ousmane Sonko di génn en février mars 2021 di wax li tax sénégalais yi génn xeexale ko loolu crédibilité am kese la woon boobu rapport d'enquête interne gendarmerie bii nii fasalul woon complot bi boobu audio bi Adji Sarr enregistré Mamour Diallo nekku fi woon boobu audio bi Baye Niass MC enregistré Adji Sarr nekku fi woon boobu témoins yi ñu bëri lu ñu waxoon feeñagul woon mais amul lenn loo xamante ne tey dossier boo xamante ne lépp vide mais ñu obstiné parce que moom lu mu doon wax kese ak yaakaar ne li ko président Sonko doon duut baaram ci liggéeyam bu mu doxaloon nu mu ko war a doxal que am na fu mu ko téye revanche am sonné na waaye yàlla ne déet sénégalais yi ne déet te sénégalais yooyu bañoon ba toog ba génnee président Ousmane Sonko ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne buur bu ko ëpp doole moo ko tegoon ba mu génn ci salle bii ne nañu accompagner le président Macky Sall mu génn bàyyil ñu suñu réew mi ci jàmm ñuy door a intervenir ci gannaaw sénégalais yi ñu ngi fi ba tey gën a taxaw temm pour xeexal Sénégal xeexal démocratie xeexal liberté au Sénégal foofu laa bëggoon yem ci wax ji di jox kaddu gi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.